mu wax ne Mbàkke àjjumay tey jii àdduna ba àdduna daj Tuubaa rekk ko am tey jii àjjumay tey jii amut lu mu àttanut tey jii ak fa nu jëm loolu de Mbàkke mën naa ko waat ndax Mbàkke loolu lépp nag yow mii la ko Sëriñ Tuubaa baaxe nga baaxe ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi baaxe ko mbooleem mbindeefi yàlla yëpp ngir bëgg ñëpp jariñ ci Sëriñ Tuubaa kon Mbàkke ñëpp bëgg na ci yow nun njabootu Sëriñ Tuubaa gii day yow de Mbàkke la nu am yaay sunum Sëriñ Tuubaa yow la nuy xoole Sëriñ Tuubaa kon nag Mbàkke dimbalu nu rek naanal ñu nu am kàttan ami xéewal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaare ko Mbàkke ci yow àdduna li muy rëy rëy li mu wax léegi rek bis bii tey bis bu rëy la gannaaw nag Sëriñ Tuubaa woon ko baaxe nga baaxe nu ko Mbàkke kon jërëjëf nun dey nun njaboot Sëriñ Tuubaa gii dey jàqunu tiitunu ragalunu ñeme nan Mbàkke ndax yow yaa ngi sunu kanam lépp loo xam ne mi ngi jëm fi ñun te war sa ñëw Mbàkke nga fangal nu ko loolu xamees na ko bu wér àdduna bii de li muy yëngu-yëngu ak nu mu mëni mel nun de Mbàkke yëgunu ko noo ngi sant Sëriñ Tuubaa baax ndax loo xam ne lii ci nga aj sa tey aj sa ëllëg muy cër bu rëy kenn du ko foowe te Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii ni mu bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ko wormaal ay waay mbokk yi nan ko jàpp wormaal Sëriñ Tuubaa wormaal dëkkam bi wormaal njabootam gi wormaal taalibeem yi ay waa ji nanu ko wormaal Sëriñ Tuubaa ak dëkkam bii dégg ba mu koy sanc moom dong nga woon kenn wettaliwu ko ci pëstéef bëgg a liggéey yàlla jaar ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jekkee nag tey ba nëga ni am nu bëgg jëme am po ci biir dëkkam bii ñoon de ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bii ku yàlla bind munu ko yàq de kanam rekk la jëm Mbàkke kon nag nanu fas yéene feddali laxasaa yi ànd ak sëriñ bi rek di ko liggéeyal rek tey ak ëllëg gënu jëm kon nag Mbàkke nee na mu ngi jégalu baax Mbàkke tuubal wax ji wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu